ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Baye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci saabal tomb net noo ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax ci safoo gi tey la altine fukk ak ñaari fan ci rakk ji gàmmu yemook juróom-ñaari fan yi novembre noo ngi ci ñaar fukk ak juróomi fan yi loolu li xibaar yi ci wolof saabal xëy bi ni ci xëtawu njëkk bu ngeen taaxee loolu dikk ak yéen ci li gën a fees. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fees ci xibaar yi gannaaw ba mu amalee ndajem waxtaan ca ñaar fukk ak juróom-benni fani septembre njiitu réew mi Macky Sall daje na ci gaaw bi ak kuréeli way jëfandiku yi ak yaxantukat yi ak ñenn ci ñoom ngir saxal fii ak weer njëgu yu yees yi yoo xam ne dina woyofal dund bi ci loolu nag njiitu réew mi xamle na fukki dogal ak benn. daanu ci dikk ci biir xibaar yi ba tey bokk na ci li gën a fees nangul na Ousmane Sonko mu bañ a def càmbaruk ADN di kàdduy Cheikh Bamba Dièye nuñ ko xamle démb ci dibee ji ci jotaayub Siridi Dimanche muy xamle ni yoon gawul Sonko ngir mu def ko sax bokk yi lii mooy tax ñëpp xibaar yi bu nu ko tàqarñee daal di yëkkati jotaay bi Mame Cheikh Mbaye moom la àndal ci xarale gi bu ngeen taaxee loolu yaatal ko. jërë ngeen jëf mbokk yi dalaat leen jàmm ci saabal tomb net di nuyu ak gërëm bu baax mboolem ñi yaatal xibaar yi ci mbaali jokko yi ak ci rajo yi nu door xibaar yi ak ni ki ñu ko waxe woon ci bopp bi lu soxal yokk teg dund bi nu teewlu xaas baar gi mu jukki lu fukk ak benn dogal yi njiit réew mi Macky Sall jël ngir loolu mën a antu xaas baar gi. ginnaaw bi mu amalee am ndajam waxtaan ci ñaar fukk ak juróom benn fani septembre atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar njiitu réew mi Macky Sall daje na gaaw bi ak kuréelu jëfandikukat yi yaxantukat yi way ndefar yi njaatige yi ak ñoom seen ca njënd la ndaje ma amee woon ngir dakkal fi fii ak weer ay dogal yu bees yu yooyofal dund bi ci loolu njiitu càmm gi Macky Sall xam ne fukk ak benn dogal ngir jàmmaarloog yokkuteeg njëg yi ci dund bi njiitu réew mi Macky Sall rafetlu na pas-pas bi wër càmm gi tukkee ci ñu yor koom mi mbooleem jëfandikukat yi ngir xeex bu yaatu te am solo ci yokkuteeg dund bi pas-pas mooy wàññi coono askan wi ci coppiteg adduna bi loolu la tax diisoog ay sart yu ñu tëral ma jël fukk ak benn dogal yi bi ci njëkk ngir ceeb bi kilo ceeb bu sew bi jóge na ci juróom-ñaar fukk dem ci juróom-benn fukk ak juróom muy fukki dërëm yi ci wàññiku ci diw gi liitar bi jóge na ci ñaari téeméer ak ñeent fukk nekk ci ñaari téeméer ak ñaar fukk bu dee suukar si jóge na ci téeméer ak ñaar fukk ba ci téeméer ak fukk ak juróom kilo bi bu dee luyaas bi ñaar fukk ci téeméer su aggul juróom-benn fukki junni ak téeméer junni ak wàññiku gu toll ci juróom ci téeméer boo jël bu ndall gi ëppee téeméeri junni lii la njiitu réew mi Macky Sall wax balaa muy leeral ne ndall gi yokk na lu ëpp ñeent fukki junni ginnaaw bi nu ko jéemee wàññi. di ko jaajëfal bu baax xaasi baare géey nu deseni sax ci lu soxal fukk ak benn dogal yooyu njiitu réew mi Macky Sall jël ngir wàññik njëgu dund bi kii di Malick Gakou àdduna ci ba noppi xamle ne dina def ab wër ci jay ngir wax saa Sénégal yi li xew ay kàddoom nu teewlu ci soxna Nogay Bey. fukk ak benn ndogal yi njiitu réew mi Macky Sall yëgle ko ngir wàññik njëgu dund bi te kenn du ko teggi te mënula indi ay coppite ci wàññikum njëgu dund bi yi ñu yëglee bu ñu tegul benn politique ngir doxal ci benn yoon li ñuy gën a soxla ci biir réew mi ngir téye sunu koom te it di dooleel manu njaayu kër yi dund bi ak njëg yi wàññi leen du mën a nekk wuute xalaat gi ñu teg te amul ndëgër laayu ko mu ñàkk teggi njëg li njiitu réew mi Macky Sall teg jabi dina wane dëgg ak ñoom te dinañu mën a wane ci tàmbalik ayu bis bii sunu wéyee di jëfandikoo dina dul defar te ci kanamu koom gi ci coppiteg jayu àdduna si ci li ñuy jëfandikoo duñu mën a wàññi njëgi dund gi ngir dalal xelu askan wi maa ngi leen di woo ngeen gunge ma wër ci jayi àllarba ji juróom-ñeenti fan ci weeru novembre ngir xam li xew di kàddu yi Malick Gakou. di ko jaajëfal bu baax soxna Nogay Bey nu wax ci leneen lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr
nangul na Ousmane Sonko li mu bañ a jaar ci càmbaruk ADN loolu di kàddu yi Cheikh Bamba Dièye démb ci dibéer ji la ko xamle bi ñu ko dalalee ca jotaayu pasri di dimanche la kilifa ak FCDBJ ji doon dellu ci jàkkaarloo Sonko ak àttekat bu mag bi ay kàddoom nu teewlu ci soxna Soukayna Gueye gan la ci xaabal. bu nu toppee Cheikh Bamba Dièye yoon sax gawu ko mu jaar ci càmbar gi su ko neexee mu bañ a am kóolute ndaxte am na lu fi jot a jaar ci miim réew kon nag ci wàllu woowu mu moytu bu baax ci mbir mi te bañ a jébbale boppam te ko ci gis-gisu ay layookatam loolu amuma ci benn jafe-jafe kilifa gi di wéy di xamle ne fii ci Sénégal wuñu ay mbóot rek lañu xam te du su mbir mi dong fépp la gisuma ne doxalinu Sonko da ko yóbbu ci mu wuññi ay mbóot ndaxte ku yoon wóolu dong la mbir mi nekkul ci wàllu woowu ci wàllu alkaati yi ci wàllu attekat yi alkaati yi ak càmm gi la féetale tey su mbedd mi jotee ci li xew ci ëttu attekaay bi ñi fa yore mbir mi lañuy wax mu nekkoon seen mbokk Soukayna Gueye ngir saabal. Soukayna Gueye jaajëfal ko bu baax di ko dalal bu baax itam ci saabal tomb net jóge ci mbirum Adji Sarr jëm ci mbirum Cikki nguur gaa ngi wër ab puso ci géeju patriote yi kàddu yi Alioune Badara Mbuub la bokk ci waa Pastef nu teewlu ci sunu ganeen gan ci kër gi di bàyyi Maodo Ndaw. takk der yi mësuñoo jàpp defkati ñaawteef yu màggat seen yu Doudou Ka Farba Ngom maanaam daal defkati ñaawteef yi te Macky Sall yiir leen di la ko teewal farab te nekk lëkkalekat bu Pastef Tivaouane Alioune Badara Mbuub di ñaawlu bu nu sukkandikoo ci ka teewal farab te nekk lëkkalekat bu Pastef Tivaouane Alioune Badara Mbuub réew mi du mën a am jàmm fileek amul yoon wu baax dañuy nekk di tuxal jafe-jafe yi te lijjanti wuñu ko jaamarloo mënula ñàkk di artu yu sëñ bi Mbuub mu nekkoon seen mbokk Maodo Ndaw saabal. mi ngoog bàyyi Maodo jaajëfal ko bu baax di ko dalal itam ci saabal tomb net jaajëfal mboolem ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yemb maam Cheikh Mbaye moom la ñu àndaloon ci xarale gi soxna Xaalisa Njaay moo lootaa bi xibaar yi feggoo ci ak xaasi baari gi jaajëfal mboolem ñi koy yaatal ci rajo yi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen bëggee am xibaar yu wér te wolofe man ngeen a def ñetti wa tomb saabal tomb net jaa ngeen jëf mbokk yi kenn du yéen nu yendoog jàmm yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat jërë ngeen jëf. saabal tomb kom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tomb kom wolof rek